Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te Nabu yow pour son teg da koy enregistré de da ngay enregistré war ko fi ñuy enregistré waaw ñetti potu ndox ki la xeme lay def alnis ñu non pot plastique. pot 1 litre. 1 litre bi xam nga. 3 litres yi def 1 kilo. plastique bi mooy 1 litre bi. daa ba dégg nga. waaw kay kii konaat waaw. xale Ami nga xale dañuy jëfal glace ba pare. Cheikh Saad bu damay def. nee na dañuy jëfal glace ba pare. dafa def glace ba pare. waaw non non. waaw. xool. formation bi yéen a ngi xool formé bi. léegi 9 pot la woon. 9 pot la. pour ne la di gagné sa yére bi anti chevel mais 3 litres yu nekk benn kilo xam ne képp nelaw yu law bi bu tàngee du gaaw a jàpp bu tàngee du gaaw a jàpp te amuñu temps lii la ñuy wax saa de lii la ñuy wax asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu ñëpp bàyyuma kenn maa ngi nuyu ñëpp man la Mariama Sow présidente force économique des femmes du Sénégal présidente force économique des femmes du Sénégal. waaw ñu doon tey rek ñu ñëwoon fii Xaar Yàlla doon def fi formation ak waa Xaar Yàlla doon defal formation lu jëm ci eau de javel jëm ci savon plusieurs sortes façon savon la ñuy def ak plusieurs comment dirais-je eau de javel am na alimentaire am na ba nga xamante ne aussi tamit pour liggéey biir kër la tey loolu moo doon suñu tànk pour ñëw fii. waaw may remercier sunu ministre Abdou Mboub conseil technique maa ngi koy nuyu di ko ziar di président tamit Kar Natangué moom ñun waa Kar Natangué boo gisee suñu rôle fii si
Sénégal laay wax sax boo gisee suñu rôle Sénégal mooy ngir jàppale jigéen ñi comme mën nañoo def ay formation ci jigéen ñi après formation yi am na ay financement am na ay kër am na ay oto am na yëpp yoo xamante ne nii Kar Natangué da koy joxe fii ci Sénégal di ko jox nag li ci ëpp jigéenu askan wi ñuy gërëm jigéenu askan bi yëpp naan leen ñun ñoo ngi ci seen ginnaaw ñun ñoo ngi ci seen ginnaaw yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm ñëpp nag bépp femme bu fi nekk tey jii ñu lay defar formation rek ñoo ngi lay remercier ndax lu mu gàtt yàq ngeen seen temps ñëw fii ñu leen defal formation bi nag dañuy ñaan yàlla bu mu yem fii ñu ngi ñaan yàlla bu mu yem fii ñu ñëwaat di fi former jigéen ñi ba ñu am suñu usine yoo nga xamante ne nii ñun jigéen ñi ñoo koy moomal suñu bopp maa ngi remercier nag bépp membre bu fi toog rek remercier naa la surtout nag di beral nuyoo sama nijaay Abdou Ndiaye ndax tey lii lépp moom moo ko waral maa ngi koy gërëm di ko sant moom dama koy bàyyeeg yàlla sama nijaay moom awma lu ma koy wax rek lu dama koy bàyyeeg yàlla mi am fay yàlla na ko yàlla fay di gërëm na jabaram yi ma fekk ci kër gi muy sama umpaañ Adama ak sama umpaañ Siré macha allah ñoom ñoo xam lu ñu bëgg yàlla na leen ko yàlla defal di gërëm ay doomam di gërëm ñi fi toog ñëpp nag bàyyiwuma kenn ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant ñu bàyyi ba suba incha allah ñu eggale li ci des bu neexee yàlla. ginnaaw bi ni ñu nee ñëpp nag di leen sant di leen gërëm ma ñëw fi nag recevoir ñi nga xam ne tey ñoo jógee ci ministère bu le ministre Abdou Mbow Abdou Mboup conseiller président Macky Sall ñu ñëw di defal formation waa Grand Yoff man nag dama fay représenter sama directeur Imo Jëf Jël nga xam ne président bi mi ngi tudd Abdou Ndiaye c'est le directeur général kon su ma booleeg ñii mu ñëw ma recevoir la ñuy liggéey pendant 48 heures pour l'instant ñuy ñëw fii di leen defal ay formation ay eau de javel ak lépp loo xam ne mi ngi jëm ci meññeef kon laaj na ñu rafetlu ko delloowaat leen dégg nga maam njukkal di xamal leen que nag kii di ministre Abdou Mbow Abdou Mboup nekk na nit ku baax nit koo xam ni xeebalul kenn soxlaam te ku fi ñëw ku ne dana la recevoir doo ko woo téléphone mukk mi tëj téléphone am dana la répondre à n'importe quelle heure wax ak yow ci loo xam ni intérêt réew mi la ak sa intérêt bopp yow en tant que tel. ci lim man ci wàllu bopp ak li nga xam ne teg nag bala ma ko mën a jëf dafa jàkkaarloog président de la république mu jàppale ko ca loola ba mu mën a jëf loola ci askan wi. boo gisee sama directeur général nag ànd ak moom fas yéene koo jàppale de A à Z xamal ni ci jikkoy Abdou Mboup ministre conseiller am Macky Sall président Macky Sall ainsi que kan kii nga xam ne mooy Abdou président Imo Jëf Jël mën naa ne la depuis 48 heures. maa ngi déplacé wu fi ma dëkk ñëw fii da nga mam ci Grand Yoff fas yéene ànd ak liggéey bi ba dimanche lay jeex bu ñu jógee dimanche nag ñu ngi préparé pour dem Diamniadio sant nañ leen gërëm nañ leen la présidente nag moom 0 faute 20 sur 20 bu ma doon may moom laa koy may ak groupe bi nga xam ne moom la àndal di sant nag ñeneen ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi bokk ci formation bi te nekk ay nit ñoo xam ne tamit li ma leen wax sànq nee naa leen nekkul dañ leen di former rek ngeen di dem. mën na dem ba ubbi leen benn école boo xam ne tey ëllëg ci ngeen di toog di liggéey vraiment lii ku ko gis xam ne yokkute la goo xam ni pauvreté da koy wàññi ci am réew ndax dootoo gis kenn koo xam ne tey jii am nga liggéey boo xam ne mi ngi soqal ko ci lii ngay dem di tàllal kenn loxo pour dégg nga maam di ko ñaan lii dong moo tax président de la république sant nii le ministre Abdou Mboup conseiller à Macky Sall kooku moom it tourné nag seet si ku mel ni le directeur de Imo Jëf Jël ñu ànd fas yéene liggéey ba teg ay résultats yu leer ci kanam président de la république jërëjëf ñu ngi leen di sant merci. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.